salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mbooleem kilifay diine yi. mi ngi leen di siyaare di leen baalu àq di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk di bisu mbégte di bisu xéewal di bisu jéggale di bisu jéggalu di bisu tuub waaye di bisu fàttaliku. loolu moo tax mu ne nañ leen fàttali li ñu fi indi ba noppi bàyyi ñu fi te mooy ñu jaamu yàlla te sellal ko. sëriñ bi nee na moo ngi ñuy digal ñu fàttaliku yàlla ndax suñ borom waree su koo fàtte, ndax la sëriñ Saaliw waxoon ku ko fàtte yërmandeem rek a tax, waaye kum fàttali dootoo tal lu dul moom. te jamono bu ne lañ ko war a fàttali, waaye jamono bii moo ci raw, ndax moo ne faskuruni askurkum waskuru lii wala takfurun. na ngeen ma fàttaliku dinaa leen fàttaliku, na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. kon fàttaliku yàlla dox jëm ci moom lu am solo la. fàttaliku yàlla nag mooy saxoo jëf ay ndigalam te kennal ko, jébbal ko say mbir wàkkillu ci moom. tey góorgóorlu jéem a doon ab jullit bu set wecc bu mucc ci lépp loo xam ne day nëxal ak jullit. te jullit bu set wecc bu mucc boo xam ne lépp luy nëxal ak jullit nekkul ci moom mooy jullit boo xam ne tawxiitam dafa dëgër. mbokk yi, tawxiit mënta ñàkk. tawxiit bu ñàkkee ci nit aw xott lay doon. sëriñ bi nee na mi ngi ñuy sonn ñu xam lan mooy tawxiit. tawxiit mooy xam kan mooy suñu borom, naka lan koy jaamoo, naka la ñuy sellale jaamu ba. loolu yi rek mooy tawxiit. képp koo teg place yàlla ku dul yàlla bis dana ñëw nga rëccu ko. sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel suñu borom ci suñuy jëf, ci suñuy wax, ndax fii jamono toll gëm yàlla ñépp ko def, ndax ñu ngi koy wax ci suñuy làmmiñ, waaye ndax wóolu nañ yàlla wakkirlu ci moom, foofii la wax ci nekk. boo dee xool li xew ci internet bi fii jamono toll da ngay jàpp ne réew mi yépp ay njibarkat lañ. li ko waral mooy ñun askan wi ci boppam ñoo gëm yàlla te wóoluwuñ ko. ku ne ci ñun jàpp nga ne ab jibar mën na laa génne ci xat-xat yi nga nekk. amul kenn ku mën a lor mbaa mu jariñ ku dul yàlla. an-naf'u wad-durru min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa sudaani. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko na nga yeewu ci ne adduna bi yëpp buñ maase woon ci bëgg laa jariñ te sa borom àndu ci duñ la jariñ, waaye adduna bi yëpp buñ maase woon ci bëgg laa lor te sa borom àndu ci duñ la lor. kon nag na nga bàyyee sa mbir sa borom. sëriñ bi nee na nañu sellal suñu tawxiid. tawxiid ji sell nag ci ku mu nekk doo mën a fàtte yàlla, doo mën a jëf ak mooy, ndax mooy yàlla waxtu wi nga koy def fàtte nga yàlla. képp kuy fàttaliku yàlla doo mooy sa borom. ñu dellu ci waxi borom xam-xam bi ne woon boo fàtte yàlla mu fàtte lu say mbir. kon war nga foo toll di faf ko def waxtaani. Sëriñ Musaa Ka moo ko waxoon. kon sëriñ bi nee na nañu fàttaliku yàlla bu baax. jamono bii ñu toll nag nga xam ne moom la ñuy wax ayaamin mahduud, bisub arafab démb bi ci la, bisub tabaski bii ci la. bis la yoo xam ne war nañ cee fàttaliku yàlla bu baax a baax. bu ñu xoolee tabaski yii ñu jënd du bëgg ndawal moo tax ñu jënd ko, waaye jëfe ndigalul yàlla rek a tax ñu jënd ko. ku mën a jël 300 000 wala 350 000 def ko cim xar bu la ndawal taxoon a jóg nga dem jëndiw nag, waaye jëfe ndigalul yàlla moo ko tax a jóg. kon bis bii bisub tawxiit la, ndax suñu jotaay yii ak li adduna bi di rëy rëy ci bis bii ak niñ koy dundale lenn képp ko waral mooy jaam bu pare pour jëfe ndigalul boroomam ak jaam bu noppi ngir ñu jëfe ndigalul boroomam ci kawam. suñ borom faye leen ba fii ñu toll saa su bis ba jotee ñun ñëpp ñu di ko màggal. kon nañu bàyyi xel suñu bopp, suñu borom di ko fàttaliku. sëriñ bi nee na fii jamono toll lépp nu sonal ci ay jafe-jafe, waaye mbooleem jafe-jafe yu ñu sonal ku ko jàngat ba ci biir da ngay xam ne jikko yu yàqu moo ko lal. sëriñ bi neen nañu rafetal jikko yi. mbokk yi, jikko yi yàqu na lool, te damay faral di wax ne jaamu yàlla yii ñu digal muy julli muy koor muy lu mën a doon jikko ju rafet la ñuy fàggul. jikko ju rafet mooy àggale yàlla ci nit. suñ borom ku ñaaw jikko doo fa dem, ku ñaaw jikko doo àgg ci suñ borom. loolu moo tax suñ borom fonk ko ba bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet la ko tagg. wa innaka la ala xuluqin xasim. sëriñ bi nee na nañu rafetal jikko yi, nañ ko rafetal ci digganteeg suñu borom. suñu borom dafa am lu ñu war ci moom. sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ñett képp la: lum ñu digal nan ko def, lum nu tere nan ko bàyyi, te lum dogal nan neex. lii moo nu war suñu digganteeg suñu borom. waaye mbokk yi, diggante jaam bi ak boromam coow li bariwut, ndax suñu borom buur bu bari yërmande la te moonu moom. mi ngi mel ni xar yii ñuy waajal lewatal, ku ci am sam xar la muy def ci li nuru ak caay-caay
ci di la mbëkk ak yooyu da nga koy mën a muñ ndax yaa ko moom. suñ borom lii ñu koy def yëpp ku lu mën a muñ la waaye fi wax ji nekk mooy suñu diggante. mbokk yi bis penc ku fay yàgg sa moroomu jàmm moo la fa yàggal. kon nañu bàyyi xel ci suñu diggante, nañu moytu jëw. li njaaloo di bon bon moog jëw a tolloo mbaa jëw gën koo bon. mbokk yi jëw li ko suñ borom niróolee ak lekk méddum nit rek mat naa tax a moytu. te xolob doomu aadama yéeme gu toll nit saa soo ko waxalee lu ñaaw fu mu nekkul automatiquement xolam dalay bañ même bu ko déggut ci noppam. kon nañu moytu jëw. sëriñ bi neen nañu defar jikko yi, nañu moytu wax lu dul dëgg. yonent bi laaj nañ ko ndax jullit dana def nangam mu ne waaw, ndax jullit dana def nangam mu ne waaw, waaye bañ egsi ci ndax jullit dana fen dana déedéet. ndax fen mooy lay taayul mbooleem bàkkaar yi. sëriñ bi nee na nañu moytu wax lu dul dëgg. sëriñ bi nee na nañu moytu xeebaate ndax koo xeeb mu yab la. sëriñ bi nee na nañu moytu deri jaam ñi. xëy suba ba ngoon jël saw làmmeñ samp ko ci deri jaam ñi, bis pencee ngay door a xam li nga doon def fu mu toll. fii ci Sénégal ak sax fu dul Sénégal jamono dem na nag bañ légaliser ko. am na ñoo xam ne day mel ni ñoom lañ dénk mbiri jaam ñi, ñu xëy taal seen live ne dañ ñuy kaa. loo doon nëbb ñu génne ko weer ko, léeg-léeg sax doo nëbb waaye ñoom ñooy dem di gëstu pour am luñ la mën a waxal. mbokk yi kàddu goo wax bis dana ñëw nga tëdd ci sa bàmmeel ñu indilaat la ko. bàmmeel ku ko xam ku ko mës a tiim da nga xam ne dara xaju fa akub jaam lu dul lu baax. buñ fa dugalee sa jëf ju ñaaw nag musiba dal na la. sëriñ bi nee na nañu bàyyee xel bàmmeel la ngi ñëw. mbokk yi sëriñ bi nee na fii jamono toll na waajur yi waggar ci njaboot yi, ndax lii fëkke bari na, li niru dara bari na te lu ci bari du dara. te alxuraan dafa wax ne xuu anfusakum wa ahlikum naara, na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seen ñooñ. loolu yi nag li ci jiitu mooy tànnal leen ay waajur yu jigéen yu baax. bu la ci yàlla defalee doom, ndax doom xéewal la, nga tudde ko tur bu baax, waaye bu ca yam. lislaam ji mooy suñu diine, nañ ko jàngal suñuy doom, nañ ci bañ a bañ dara. teel giñ teel a bàyyandiku ci kanamu njaboot gi jur na lu baree bare. xale boo jur amagut fukki at nga di ko dundal yor léppam ba noppi xëy na daa të. boo demee ba mënoo ko yar, demal nga wut ku ko mën a yar nga jox ko. ndax wolof yi dafa am wolof yi dañuy wax ne dereeti mbagg du may dereeti baat du mooy mbaggum borom buy sere ci. am benn woykat boo xoon ne doom duñ ko bàyyi mu boy mbaa léegi tey mu boyal, sawara taal daay gu rëy foofay feneen na jàppit. ab yar amut ndend mooy tax nit ñi jàppee la nit. ku ñàkk ab yar lu mu jëfit nga xebet. kon nañu yar njaboot gi, waaye njaboot gi waajur yi dañoo am àq ci yéen. amul jënn jëf ak lu mu rëy joo mën a defal sa waajur ba jot ak xam. kon nañu leen bàyyi xel te wormaal leen, nañu leen déggal. te kat suñ borom dafa kéemaane, saa soo xañee nit ñi la war a digal ab cër mu boole la keneen ku la war a digal mu di la digal. mbokk yi fii jamono toll dafa am loo xam ne thème d'actualité la. daf maa gaar fan yi moo tax ma boole ko ci xutba bi, mooy carte xaalis. li ñuy wax naar bi wala yeneen tur yamu tudd. mbokk yi aaye bi araamal sàngara moo araamal carte, waxi suñ borom la. suñ borom lu mu wax boo ko jëfe, lu mu tere boo ko jëfee gis la cay gaañ. amul kenn ku mën a carte ba tedd ca, nañ ko bàyyi xel. te carte day détruire li fi jot a nekk. baax gu nekk ci yow ba ci jaamu yàlla sax boo dee dunde alali carte day tax dootoo ko mën a ti. mbokk yi nañ ci bàyyi xel, carte oyofut. amul kenn ku ci mën a tedd. boo dem gëstu sax ci bitim réew ñi nga xam ne dañ cee gañe woon ay li ñuy wax jackpot ay loo yu mag a mag a mag, la ca ëpp dem nañ ba torox mbaa ñu feebar fajoo ko ba mu jeex te tax ñu tedd. mbokk yi nañu bàyyi xel carte baaxut, day yàq. suñ jamono nag dem nañ ba woyofal ko woyof gu toll ni kéemaan la. fan yi ci ginnaaw dafa am koo xam ne bokkuñu sax diine, daf maa woo di ma xamal ne dafa am ab xew-xew la combat xaw ma làmb bu amoon mu tegoon ca xaalis boobee doomam ji war a jàngi moo ko yoroon te perte na ko. nga xam ne boole nga perte sa xaalis ak di xaar daani yàlla. loolu mbokk yi dara jaru ko. bu loolu weesoo beneen thème d'actualité mooy xew-xewu jamono lii ñuy wax ak góor jigéen. mës naa tax suñ borom wëlbati suuf si. mbokk yi loolu lu ñaaw la, nañ ko moytu te ñu ngi encouragé ñu koy xeex ñu gën a góorgóorlu ci xeex bi. ndax kat day mel ni bi yëf yi kalaatee dañ doon toog rek xëy mu dal ci suñ kaw ñun ñëpp. sëriñ bi nee na ñu koy xeex mi ngi leen di dooleel, mi ngi leen di ñaanal ñu gën caa continuer. beneen thème d'actualité bi mooy politique.
ñoom laay waxal ne nan dimbale askan wi sonn nañ lool gënuñ ci ñun cib judd ëppuñ cim njàng waaye wóoru seen xam-xam ak doyloo leen moo tax ñu jël réew mi teg ko ci seen loxo kon nañu bàyyi xel askan wi leen ko jox askan wi sonn nañ nañu jiital intérêt askan wi bañ a jiital seen intérêt bopp waaye nag bu mu doon bunt boo xam ne day ñaawal jikko mbokk yi ku xool politique xam ne li yàqu ci société bi li ci ëpp politique moo ko yàq ndax dañoo daganal wor daganal yàqantey der daganal diggante doo ko def ba tuddee ko promesse électorale yooyu yi baaxul ci société sëriñ bi nee na nañu bàyyi xel suñuy kaddu lu ñu wax fii danañ ko wax ci suñu borom suñu kanamu borom sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ngeen ñaanal ko di siyaare imam di jël siyaaru mbooloo mi di ko teg ci loxoom di siyaare mboolem ay ima yim ko seqal ak mboolem mbokki taalibe yi di siyaare daayire bi di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh